الحمد لله الكريم سلما على استقال بفرود وسنن سكرت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñoo ngi yëkkati nuyoo di ko jëmale ci képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu di la siyaare ka ñaanal am njëggal ak xewal yaatu xanaa ñu daldi tàbbi kon ci mawdu bi nga xam ne rek indi la nañ leen ko tey ci seen Addiinu Nasiha tey nag leen taxana jóg te jitaay yi weesu yëpp ñu nekkoon ci it muy julli te doon indil ay ponkam kon tey jii mel na ni ponk julli indil nañ leen ko ba mu jeex waaye mu fas yéene kon soowu ci julli ci boppam ak ay farataam ak ay sunnaam ak yañ ca sopp ak ya nga xam ni yu koy yàq la waaye ak ya nga xam ni itam yu dagan ca biir julli ga la comme niñ ko xamee julli niñ koy joxe mooy boo matalee ponk ya te mooy laam nga suturaal nga say xawra waxtu wi itam tàbbi na jublu nga xebla itam nodd nga liqaam nga taxaw nga jublu nga xebla mooy da ngay def li ñuy wax kàbbaru armal te mooy da ngay yëkkat say loxo kon ba mu tolloog say mbagg te biir loxo yi féete suuf bitib loxo bi féete kaw nga wax allahu akbar daldi tàbbi nga ci julli gi nga jàng faatiya aku saar rukkoo ñu ko bokk xamee sëgg ba jàpp say woom te sa gaay ba jub ginnaaw gu jub dañ ni du boo ci tegantar du mbatul jëm kanam du mbatul jëm ginnaaw ba ku la seen xam ni sëgg nga mooy nga sax fa nga siggiwaat taxaw jonn ba ñu xam ne siggi nga door rot sujjóot dëpp sëb jëfi suuf sa ñaari loxo sa ñaari bët yoo ma sa ñaari seeti baara tànk siggiwaat duju ba ni jonn delluwaat ci sujjóot ba delluwaat ci taxawaay ba na nga ko defoon bu jëkk delluwaat ci sujjóot bi na nga ko defoon bu jëkk ñaareelu sujjóot bi boo defee ñaari sujjóot bi da ngay toog taaya bu sëlmal waree nga sëlmal bu julli nga jeexul nga jógaat ba taxaw jonn door wax allahu akbar ruko kàbbar yi ngay def ci biir julli gi yëpp ginnaaw kàbbar armal man nga leen def booy dem di defi jëfi jooju rek booy sujjóoti man ngaa kàbbar booy siggi sujjóot ba man ngaa siggi wàlleb kàbbar booy ruko man ngaa ruko wàlleb kàbbar waaye bu fekkee dangaa taaye bay jógaat nag dañuy bëgg moom nga jóg ba taxaw jonn door a kàbbar bu dee ci ngir mi noonu la ñuy def te mooy ngirum imam Malik kon jullee ngoog ci tënk dinañ leen dil kon li ci di farata julli téere yëpp lim nañ ko muy fukk ak ñeent yenn yi lim nañ ko sax muy fukk ak juróom waaye kon dinañ la indil fukk ak juróom yi nga xam ni moom la téere yu ndaw yi ak yu mag yi ci ëpp indi donte la fukk ak ñeent yi moo gën a yaatu itam faratay julli kon ba ci jëkk mooy yéene da ngay fas na maa yéene julli kon tisbaar fas na maa yéene julli tàkkusaan fas na maa yéene julli timis loolu nag doo ko wax ci sa saw làmmiñ da koy wax fas ci sa xol wax gi ci làmmiñ dañ ni boo ko mënee bañ a def moo gën bu mënta ñàkk nag ba tey nga def ko nag boo fekkee mu jeexi jaaxal ndax jàpp ni boo ko waxul sa làmmiñ yéene ji tàbbiwut bu boobaa dañ may nga wax ko sa làmmiñ waaye daal ci sa xol nga koy fas waaye bëgg nañ julli gi ngay julli nga ràññet la kon julli sàngam laay julli nag julli sàngam laay julli loolu mooy yéene boo ko defee ba noppi nga daal di benn farataangoog kàbbar bu armal mooy kàbbar bi nga jëkk àbb kàbbar tàbbi ci julli gi moom it farata la ba tey taxaw gi ngay taxaw di def kàbbar boobu kàbbar armal bi kon kenn du ko def di toog waaye da ngay taxaw jonn boo koy def moom it taxawaay boobu farata la ba ci topp nga jàng fatiha moom it farata la taxaw gi ngay taxaw di jàng fatiha moom it farata la rukkoo gi ngay rukkoo jàpp say woom sëgg farata la siggi gi ngay siggi ba taxawaat jonn moom it farata la loolu ñu bari dañ koy bàyyi léeg-léeg bu wéetee di julli bu ñu xasee rukkoo ñaare siggiwaat ba taxaw gi moom day mel ni da leen a të loola bu ñu yeggalee dinañ ci indi ak leeral ci xëy na li ci léeg-léeg ñu gis borom xam-xam yu koy def kon ñu yëkkati ko ci rukkoo ba taxaw jonn moom farata la sujjóot dëpp sob jëj suuf farata la siggi ca sujjóot ba toog jonn farata la
kon beneen sujjóot baat noonu lay doon farata ak beneen siggi ba moom it farata la. sëlmal gi ngay sëlmal wax asalaamaaleykum moom it farata la. toog gi nga toog di ko def moom it ba tey ci farata la moom itam. sëgg gi ngay sëgg siggi gaag jitaay baag yëpp bu ci ne loo ci def faaw nga sax fa ba ku la doon film mbaa ma lay photo bu photo bi génnee dina fekk dina mën a génne sa gaay boobee loola farata la. sax ga nga fay sax farata la. yemale gi nga yemale say cër itam doo jàngalu doo wengalu ba tey moom it farata la. toftale gi ngay toftale julli gi itam toftale jëmmi farata julli lañu wax waaye lu gën a matal ba mooy ma la waxat sànq mooy toftale julli gi ci boppam dangaa def kàbbar bu armal dal di jàng fatiye jàngu saar loolu toftale googu rukkoo loolu lañ jëmmi def ki ngay def noonu julli gi nii la ko digalee noonu loolu farata la ndax boo rukkoo woon siggi bëgg a door a jàng fatiye da ngay daal bàyyi benn farata. toftale gi ngay toftale ko noonu ñu la jàngal julli gi loolu mooy farata la. loolu boo ko xoolee day nekk fukki farata ak ñeent boo ko fukk ak juróomeel kon mooy yéene roy say limaan ma ngi ca yéene ja da ngay yéene tàbb ci julli gi ba noppi yéene tàbbi julli timis yéene maa julli timis ci sa xol nga koy fas waaye da ngay yéene itam nag yéene maa roy limaan ji ma topp ci moom kon loolu fukk ak juróom yi kon maa moom lay dal maa mooy maanaam fukk ak juróom nag muy fukki farata ak juróom. ba tey sunna yi andi nañ ko moom itam ñenn ñi indi nañ ci fukk ak ñeent waaye am nañu ci indi nag bu fukk ak juróom-ñett moom itam waaye kii indiwul fukki sunna yeeg juróom-ñett su demee ca ngëneel ya li mu wàññi woon ci sunna yi daf koy ci indiwaat rek moo tax daanaka différence bi du am solo lool wala boo wuute gi du am solo donte lépp ci biir ngir mi la nekk itam du am solo lool kon bokk ni sunna yi kon ba ci jiitu mooy liqaam sunna la. saar bi ngay jàng ginnaaw Faatiha sunna la. taxaw gi ngay taxaw di jàng saar woowu itam sunna la. biral gi ngay biral ci bu dee jullit biral jëmi biral googu sunna la. yalu gi ngay yalu itam bu dee jullit yalu la sunna la. sami allahu liman hamidahu ji ngay wax booru koo bay siggi moom it sunna la. kàbbar yi ngay kàbbar ci biir julli gi yëpp bu dul kàbbaru armal bi rek moom it sunna la. xam nga kooku dañ ko wàññi dañ leen a boole ñoom kàbbar yëpp def leen benn wàññi waaye soo bëggoon a wàññi kàbbar yi da daal bari lool moo tax waaye loolu nag dañ koo tënk kon ci wàññin wi kon moo tax man la ñi wàññi lii ñi wàññilee teewut boo demee ba indi la lépp rek ba ñu la ngën yeeg yëpp ñoom ñëpp ñooy bokk li ñuy wax mooy kàbbar yëpp kon dañ ko def benn wàññi mooy kàbbar yi ngay kàbbar ci biir julli yëpp bu dul kàbbar armal bi moom itam sunna la. naka noonu taaye sunna la. taay jëkk ji sunna la. taay ji mujj sunna la. jekk gi ngay jekki toog gi ngay toog di taaye sunna la. toog gi ngay toog taay ji mujj sunna la. kon ñu indi fukki sunna ak ñeent ñoom dañu wax rek ni taaye sunna la daal di koy def benn wàññi fekk am na taay jëkk am na mujj am na jitaay bu jëkk am na bu mujj moo tax ñu am fukk ak juróom-ñett ñu am fukk ak ñeent. ba tey jiital gi ngay jiital Faatiha teg ci saar wi sunna la. jiital gi ngay jiital Faatiha doo jàng saar wi ci topp sunna la. xam nga waxoon nañ la jàng saar wi sunna la. jàng saar wi sunna la waaye kon jiital gi ngay jiital Faatiha door ko ci sunna la ndax saar wi fi mu ne li muy doon sunna am na foofu boo fa tolloo tey bu doon julli gu xat saar wi jàng saar wi fi ne du doon sunna saar wi ngay teg ci Faatiha su julli gi xatan nga xam ne wóor na li yaa ngi xalaat ndax li des ci waxtu wi masalan jullee goo tàkkusaan ba li des ci jant yi so maanaam teewlu doo nga fi moo fi mën a dox kàbbaru yéene kàbbaru almal jàng Faatiha rukkoo siggi ci rukkoo bi loolu képp moo tee jant so su boobaa da ngay bàyyi saar wi du doon sunna ndax soo jàngee saar wi kon balaa ngay rukkoo jant bi so te bu jant bi so da ngay daal ñàkk waxtu wi boo ci amee benn rakkaa rek boo fasu rakkaa bu fasu mooy rukkoo nga ba siggi
fi ne su xatan ba loolu des ci ba saar wi xaju ci boobaa fi ne saar wi du day génn du doon sunna li muy doon sunna kon mooy bu waxtu wa yaatoo sëlmal bi ngay sëlmal itam delloo ko sa ilimaan sunna la xam nga boo sëlmalee sëlmal bi yeewu ko bi ba pare dangaa war sëlmal beneen sëlmal nag delloo sa ilimaan junj ko ni ko asalaamaaleykum bu fekkee keneen mi ngi sawet it moom it da nga koy delloo beneen sëlmal boobu sunna la keneen ci sawetu càmmoñ kookoy da war nga koo delloo benn bu fekkee kenn ngi fi war nga koo delloo benn sëlmal moom it loolu daal di nekkaat moom it beneen sunna da ngay war delloo sa ilimaan ëpp sëlmal kon bàyyi xel bu baax boo julleetee ba sëlmal bu dee daaw ko defit nga boo sëlmal asalaamaaleykum def sëlmal yeewu bu pare nga delloo ilimaan benn sëlmal ki sa loxol càmmoñ nga delloo ko benn sëlmal bu dee yeneen ilimaan yi nga xay nekkuñ ci ngir mi sax ñoom ilimaan ji day def ñaari sëlmal moom ñun nit ñi door sëlmal waaye nag bu dee ci suñu ngir mi moom ilimaan benn sëlmalam day sëlmal rek julli gi moom foofa la jullee mi jam yow danga daal war daal mën ngaa daal di sëlmal bu dee nag yëpp ci dangay gis yeneen ngir yi ñi nga xam ñeneen kii la dañuy def ñaari sëlmal waaye ñun bu dee ci ngir mi ilimaan benn sëlmal rek boobu rek moo koy génne ci julli gi nag ba tey biral gi ngay biral sëlmal bi loola sunna la asalaamaaleykum yi ngay wax ci kaw nit ñi di ko dégg sëlmal bu yeewee ko bi sëlmal bi day génne julli gi biral gi nga koy biral sunna la naka noonu salaatu ala nabi ngay def ci taaya ju mujj ji xam nga boo taaya ba wax ashhadu an laa ilaaha illa wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu da ngay daal def salaatu ala nabi salaatu ibrahima nag moom lañ ci gën tàmm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad kama sallayta ala sayyidina ibrahima wa ala ali sayyidina ibrahima ila axiri kooku ba tey moom itam salaatu boobu moom it sunna la ci taaya ju mujj rek la yam nag ci taaya ju mujj rek la yam ba tey dëgëral gi ngay dëgëral say loxo say bëti woom booru koo ba tey boobu am na borom xam-xam yu ko limaali ci sunna yi sutura si ngay def mooy bant bi ngay teg sa kanam ñu koy tuddee bant sutura moom itam sunna la kooku ilimaan dina ko def ak kenn kuy julli bu fekkee fi ngay julli yaakaar nga ni fu ñuy romb la fi ngay sujjoote fi ngay war a teg say loxo ak fii sa jë di tege su la wóoree ni kii jaar mën naa joggi foofu kon dañ lay digal nga war a wut doo teg ci sa kanam loo xëy kooku bu ñëwee jaar ca ginnaaw loola waaye su naree jaar sa diggal loola nag wax nañ jaar na sax nga jëflanteeg moom ngir mu bañ faa jaar ndax bàkkaar bu rëy da caane nag bàkkaar bu rëy da caane kon li ñuy bëgg liy gën mooy nga jëflanteeg moom ngir sax mu bañ faa jaar moom bant sutura boobu kenn ku julli nekkul ilimaan dina ko aajowoo pour daa nekk ci jàkk wala foo xam ni dara kenn du dox fa muy jaar kenn du jaar fa kanamam waaye jaar ga daal bàkkaar bu rëy nga ci ki koy def ki ñu koy def it su fekkee wutul lu ko koy tee def sutura boobu day am bàkkaar mu bëri bant sutura bi nag dañoo war ne mën naa dijjee ni ab xeej rek waaye mën naa guddee it ni ab xasab rek xasab dinañ ko wax mooy li commencé cati baaraam ba ci concali maanaam guddaay bi dañ ni lu mu néew war naa tol noonu moom bant sutura boobu waaye nag tere nañu mu doon loo xam ni lu am aw melo lay doon maanaam daal mu am lu ay xoy lu rafet loo cay xool bañ a doon lu rafet lu jar nga koy xool wala lu wëloore masalan mu doon or wala leneen wala looloo xam daal dina fab sam xel nga koy xool wala mu am ay mbind yu nga koy liir mbaa mu doon loo xam daal am na melokaan woo xam ni faaw mën na laa fàbbi ba nga koy xool bu boobaa dañ koy tere loo xam dina la mën a indil jax-jax daa doon lu mel ni bantu normal rek wala loo xam daal lu normal la rek loo xam ni moom du mun laa indil benn jax-jax kon loolu itam mooy sunnay tiim di fukk ak juróom-ñett incha allahu dañuy ñëw ko